daleen ak jàmm mu dikk ak yéen li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey altine fukki fan ak juróom ci weeru avril atum 2024 yéenekaay yi xëyandoo dellu si ginnaaw ba réewum Sénégal jugee ci ay élection ak campagne électorale yu xaw a yëngu ñu daal di dellu si nag ci sujet yi nga xamante ni ñoo soxal askan wi waaye Sud Quotidien moom dafay desandi ci wàllu politique di xamle ni rek ana yan défi moom mooy xaar lii di opposition njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye buñ sukkandikoo ci yéenekaay bii di Sud Quotidien li mu xamle rek moom moo di dina wute lool ak ñaari alternance yi nga xamante ni moo fi amoon niki 2000 ak 2012 nga xamante ni kujje gi dañoo gaaw rek daal di installé wu ngir jàmmarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur yi ñu fal bees mu mel ni nag bii yoon du yomb ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kujjek ñii di Bassirou Diomaye Faye ndaxte bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay Sud Quotidien ba tey lii di crise de leadership bi am ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak li nga xamante ni moom moo di dajalewaat njabootu grande coalition Yewwi Askan Wi du yombal benn yoon ñi nga xamante ni moom moo di nouvelle opposition di fas yéene jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlal yéenekaay bii di Vox Populi mi dénk ay kàddoom kii di Moundiaye Cissé di njiital ONG 3D moom li mu xamle rek moom moo di kii di Bassirou Diomaye Faye mu mel ni amatul temps de ndaxte temps bi nga xamante ni moom la Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall daal di amoon daal di def seen mandat bu njëkk 7 ans moom mooy nekk njiital réew bu njëkk bi nga xamante ni juróomi at kott kase la daal di am ngir daal di jëmxal Sénégal ci ay projet njiital ONG 3D di xamle ni lile du yomb benn yoon mu ngi dénk ay kàddoom yéenekaay bi di Vox Populi mu naan jubal jubbanti bi nga xamante ni moom la kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye daal di woote warul yem dong ci ab slogan wala ñu koy féetale fenn ci askan bi bu ñu sukkandikoo ci ba tey kii di Moundiaye Cissé bokk ci société civile li mu xamle rek moom moo di lile dafa war a gën a yaatu ngir ñu daal di doxal bu baax li nga xamante ni moom moo di les affaires publiques figure yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci société civile waaye itam daal di bokk ci pilier de la résistance kenn si ñoom ji Alioune Tine njiital Afrikajom Center moom yéenekaay bi di enquête moom daal di koy taataan ay kàddoom ci loolee muy xamle ni lenn rek la daal di réccu moom moo di gisul benn yoon vision globale ci politique culturelle ci li nga xamante ni moom la ñuy woowee la rupture wala nguuruk Bassirou Diomaye Faye li mu xamle rek moom moo di le nouveau pouvoir sera dans la culture ou elle ne sera pas tranche ki nga xamante ni moom moo di Alioune Tine buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di enquête muy xamle ni moom moomee di Alioune Tine daal dinay am jéego yu am solo yoo xamante ni daal dina koy doxal ngir rek Sénégal daal di mucc ci guut ak politique gi mu nekkoon ñetti at yi ñu génn yéenekaay bii di l'info ba tey dellu si ci ñi nga xamante ni la ñuy woowee les piliers de la résistance di xamle ni ñoom daal dinañu fësal ay jéego yu am solo ngir ñu daal di amal ab alternance jëmale ko ci pouvoir bi yéenekaay bi di xamle ni lii di conseil constitutionnel daal dinay taxaw temm moom itam ngir daal di freiner gi fi nekkoon président de la république armée sénégalaise itam desul ginnaaw ndax wane nañ seen ko mat dëgg ak seen ko professionnalisme républicain ci circonstances yi nga xamante ni Sénégal mënoon naa daal di tàbbi ci ab coup d'état waaye ñenn ñi nga xamante ni itam desuñu ginnaaw ci boobi le xeex ba tax Sénégal daal di mucc ci yooyu la coowal politique bokk na si ñi nga xamante ni moom moo di société civile bu taxaw temm bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di l'info lu aju ci wàllu wàññik dund gu cher gi yéenekaay bii di Walf Quotidien daal di taataan ay kàddu kii di Meissa Babou xam-xamam yëngu ci wàllu économie muy xamle ni du doon lu yomb ci gouvernement bi buñ sukkandikoo ci ay kàddoom muy xamle ni le nouveau gouvernement dispose d'une faible marge de manœuvre pour revoir à la baisse les prix des denrées alimentaires et du loyer ndaxte buñ sukkandikoo si moom li di assiette fiscale bi ba tey dafa tàggatémbee buñ sukkandikoo ba tey ci yéenekaay bii di Walf Quotidien beneen yéenekaay bu wax ci li ni mel itam di yéenekaay bii di Bës Bi Le Jour moom ay kàddoom muñ ko taataan kii di Mouhamadou Madane Kane di candidat recalé ci élection présidentielle yi ñu génn moom muy xamle rek lii di wàññiteeg dund gi du doon lu yomb itam ci ñi nga xamante ni ci ñoom ñoo di pouvoir en place moom ma ngay mel ni kuy daal di prédire wala ma ne muy ngay gisaane di xamle ni rek boo moyewul sax mbir mi dana jafe loolu ci askanu Sénégal mbokki wax ci leneen jëm ci wàllu raxasaat li nga xamante ni moom moo di nguur gi fi jeex ndaxte yéenekaay bi di Tribune li mu xamle moom moo di at yi ñu weesu
lépp lu fi dox lijjanti dong ak loxo bu gudd moo la ko may, lu ko dalee ay passeport diplomatique, ay permis de conduire, ay certificat de nationalité, de décès wala itam ay mariage. waaye yéenekaay bi di am njortu gu rafet ni ak gouvernement bu bees bi nga xamante ni dikk na daal di indi jubbanti ak jubal dina raxas ba mu set li nga xamante ni moom moo fi nekkoon ci ay mbuxum. waaye yéenekaay bi di Tribune di xamle ni ba tey li lay du doon lu yomb ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, ndaxte intérêt yi ak enjeu ak résistance yi du doon lu yomb. yéenekaay bi di Critique moom naan ko Tribune dalalal sa xel, ndaxte fii moom kenn du fi pàccoo, kenn du fi séddoo dara. gouvernement bi gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye tolloogul fi nga xamante ni dafay daal di doxal lii di clientélisme politique. yéenekaay bi di Source A moom daal di wax ci premier ministre bi nga xamante ni ñu ngi koy xaarale fële ca building administratif niki tey, ci doxug nemmeeku bi nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko dina ko amal ca building administratif. la mu ca jublu rek moom moo di ñu daal di koy xibaar ci capacitation bi nga xamante ni boobile building am na ko, ñu daal di koy tabax ci ay milliards yu bëree bëri, daal di taawu li nga xamante ni moom moo di institution de la république nga xamante ni dañoo daal di nekk ci ay bâtiment yoo xamante ni dañu ko loué. buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Source A, lile dina tax mu daal di wàññi bu baax coût finance publique yi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye dana ko mën a dugal feneen. mbokk yi ñu yem ak yéen fii ci yéenekaay yi, jàngeen jëf ci teewlu bi, ñu yendu jàmm, ayu bésu jàmm ak salaam.